asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci jamaa bi ñuy wax majmoo Hurrasul Irada yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. ñoo ngi nuyu ñi nekk ci South Africa, ñoo ngi nuyu waa Gambie di nuyu ñi nekk Abidjan, ñoo ngi nuyu jonn mi nekk Mali, ñoo ngi nuyu waa Mauritanie, ñoo ngi nuyu Italie ñëpp képp koo xam ne rek ci li ñu wër yàlla def na waxtaan wi mi ngi egg ci yow, ñoo ngi lay nuyu. di nuyu waale nag mboolem ñi nga xam ne ñoo sosoon mbir mi ñu mel ni Serigne Cheikh ak Habib ak ñoom Massaye rek Jibril ak mboolem ñi bokk ci mbooloo mi. dafa solo ne mbooloo buy màgg moom dina dem ba booy nuyoo doo mën a lim ñëpp. léegi nag ñu dikk ci suratul munafiquun, ndax suratul munafiquun saar la boo xam ne mi ngi nekk fukki aaya ak benn. li tax mu wàcce nag bokk na ci mooy naafiq yi dañ daan ànd ak Abdullah ibn Ubay ibn Salul di ñëw ci yonent bi di ko gëmloo ne ñun gëm nañ ne yow la yàlla yónni. ñaareel ba itam bañ demee ci xare bay ñibbi si te nga xam ne Abdullah ibn Ubay ibn Salul wax na ne la in raja'na ila al madinati la yaxrujanna al a'azzu minnu al azal, bu ñibbee ca dëkk ba tey ñu tedd ñi daañu fa jëlee ñu torox ñi. te booba yonent bi ak muhaajiriin la ci jublu. ak itam ba nga xam ne yonent baa ngi gàddaay te daa fekkoon ñu ràbb mbaxanam nguur boobu ko solal Abdullah ibn Ubay ibn Salul yonent bi dikk foofu ràbb ga mun la continuer ñu jiital yonent bi bàyyi ko. ak yeneen yu demee noonu ñoo tax looloo tax Abdullah ibn Ubay ibn Salul àndoon ci gëm yonent bi ci biti te làq weddi ko ci biir te di ko fexeel. loolu daal ci gàttal mooy sababu nusulu saar wi. danañ ko leeralaat ci kanam. yàlla ne isaa jaa aka ndéem dikke na la almunafiquuna wa yinafiq ya xaalu ñu wax ci seen làmmeñ rekk ne la te du dëgg ci seen xol nashadu ñoo ngi seere innaka yow la rasulullahi yaay ndawal yàlla wala u yàlla nag ya'lamu xam na ne innaka naka yow la rasulu u yaa di ndawam wala uta yàlla moomu yashadu mi ngi seere ne innal munafiqina naka way nafiq yooyu la kaasibuuna ay fenkat lañu. seen pas-pas yi ay dañ cay fen lañuy wax ne yow yonent bi yàlla ga bokkul ak la ñu fas ci seeni xol. dañ ko daan booleeg ngiñ nag ngir yonent bi gëm ko. yàlla ne ittaqasu jàppe nañu ay maana seen ngiñ ya junnatan muy pakk boo xam ne ca la ñuy mucc ba duñu leen rey dee su nangu seen alal ndax dañ leen di lima ci jullit ña fasaddoo ñu fekk nit ñi nag an sabilillahi ci yoonu yàlla. innahum naka ñoom saa a ñaaw na te bon maakaanoo la ñu nekkoon yaamalu na di ko jëf mooy feeñal ngëm te nëbbu weddi ak boole fexel yonent bi ak di ko xeex ak xeeb ko ak di ko ŋàññ ak xas ko ak di dox diggante nit ñi ak gëm ko. mu ne daalika lu bon loola nag la ko waral mooy bi annahum naka ñoom amanu dañoo gëm ci seeni làmmeñ suma kafaru te ñu weddi ci seeni xol. ña nga sax te weddi ga ci seeni xol waaye dañoo gëm ci seeni làmmeñ. maanaam amanu dañoo gëm ci seeni làmmeñ suma kafaru ñu sax ca kéefar ga ca seeni xol. fa tubi ate makkeef na ala xulubihim ci seen xol yooya fawum ñoom laa yafqahuuna duñu xam duñu ràññee te duñu dégg. way saa ra'aytuhum boo leen gisee tu'jibuka dana la yéem ajsaamuhum seeni jëmm ca col gaag tedd nga gaag rafet ga. wa in yaqulu te suñ waxee itam tasma li qawlihim danañ la wax dañuy wax danga koy dégg. naafiq foo ko gis bu soloo ñu ne gongo naafiq foo ko gis su waxee ñu ne askay. mbooloo mu bëgg a dugg mën na caa dugg ak làmmeñ wu neex bañ ne ko ci nga bokk waaye bis bu cay génn mën na caa génne ak làmmeñ wu neex ba mel ni musu caa bokk. naafiq bon yal nañ ci yàlla musal. bu ñu soloo nga ne googo bu ñu waxee nga ne googo dégg wax ja nangu ko waaye la ñuy wax lépp gëmuñu ca dara. ñoom daal ñi ngi mel ni xushubun ay bant yoo xam ne musannadatun yu ñu wéer samp ñu leen amuñuy reen amuñuy gàlleen boo leen rombee ñu ne yëngu nga yaakaar dañoo taxaw waaye boo laalee ñu xalabu. yax si boo ne ña ngay jort nag kullu say atin gépp yuux alayhim ci seen kaw
maanaam jikko ju bon jooju nga xam ne moom la ñu nekkee moo tax fu alxuraan wàccee rek ñu yaakaar ne alxuraan wàcce na pour feeñal seeni sikk te ba alxuraan wàccee feeñal seeni sikk dig la ñu rey leen mën nañ leen a rey moo tax yaxsiboona dañuy jortu kullu shay'in gépp wóox gépp laaya bu wàcc rek alayhim naym ngoog ci suñ kaw la jëm si tey qaatala umullahu yal na yàlla rey leen moo tax mu ne umul addu ñooñu ñoo di say noon dëggantaan faxtar nanga leen moytu ndax buñ la wone cofeel itam la ñuy feeñal bokkut ak la ca biir qaatala umullahu yal na yàlla alak leen qaatala yal na alak leen allahu yàlla annaa yufakuuna naka la ñuy mën a duur woowu di feeñal ifku moo di aw duur naka la ñuy mën a duur woowu mooy feeñal ngëm te nëbb kéefër ci seen biir maanaam nañu leen soppee walif ñu gëm yàlla ànd ak taxawu ay lay maanaam annaa yu fakkuuna mooy na leen soppee ci walif gëm ànd ak taxawu ay lay maanaam naka lañ mën a fexee ba nëbbu kéefër feeñal ngëm boole ko di lay wa itaa qila lahum bu ñu leen waxee ne taalu kaay leen yastaxfir lakum jéggalul leen rasulullah ndawal yàlla la wow ñu daal di wëlbatiru wasum seen bopp ya boo ne yow mii ci naafeq gi ngay deede te ngaa ñëw yonent bi jéggalu la yàlla jéggala mu dum mooyu xool gannaaw wara ay ta nga gis leen yasudduuna ñuy dëdd wa ñoom mustakbiruna nekk way réylu di dëddu bañ a nangu liñ leen wax boole kook nekk way réylu sawaun aji yemoo la alayhim ci ñoom ay istaxfarta ndax jéggalul nga la ñeel leen am lam tastaxfir wala jéggaluloo la ñeel leen lan yaxfira laahu la yàlla du leen mas a jéggal inna laa anaka yàlla laa yahdi du mas a jubal alqawma alfasiqiina ña nga xam ne dañoo saay-saay mbooloo mu saay-saay ma mbooloo mu génn topp ma mbooloo mu saay-saay ma mbooloo mu génn topp ma yàlla du leen mës a jéggal humul lasina te mooy gaay nga xam ne yaquluuna ñu ngay wax ñan la ñuy waxal waal ansaar naafiq yi dañ daan wax ansaar yi ne leen laa tunfiqu ala man indi rasulillahi hatta yanfaddu loolu mooy alal ji ngeen di jox muhaajiriin yi jóge Makka bañ man cee sukkandikoo ba di fi toog bu leen ko defati su ngeen ko deful danañ tasaaroo génn dem seen yoon mooy laa tunfiqu bu leen joxe ala man ñeel te ña nga xam ne inda rasulillahi ña ngi fa yonentam yàlla ba hatta yanfaddu kon ñu tasaaroo wàcc ko fi kenn ku nekk wuti loo am ndax mbuus bu feesu du taxaw te yéen leen fi bàyyi wa yàlla ne leen walillahi te ñeel na yàlla nag xasaa'inu samawaati magasin wërsëgi asamaan wal ardi ak magasin wërsëgi suuf yàlla moo ko yore walakin waaye almunafiqina naafiqi laa yafqahuuna xamuñu ne yàlla moo yor magasin wërsëgi asamaan ak yooyu suuf ba léegi mu dem nag ca la taxoon aaya ba wàcc mooy waxi Abdullah ibn Ubay ibn Salul jëm waxoon bañ jógee ci xare ba yaquluuna ñu ngay wax ne layn raja'naa bu dee bàyyeekoo nañu ci xare bi ilal madinati dem madina la yuxrijanna dana génne al a'azzu ka fa gën a tedd te seen bopp lañ ca jublu ñoom naafiq ya min a ca dëkk ba maanaam la yuxrijanna dana génne al a'azzu ka gën a tedd al azal min a ci dëkk bi al azal la ka ca gën a torox ka gën a tedd te génne waate nag ñoom seen bopp lañ ca jublu ka gën a torox te di ko génne mooy Muhammad ak ñi mu àndal walillahi al izzatu noteel yàllaa ko moom wa rasulihi
ñeel na it way yonentam wal muminin ñeel na jullit ñi walakin waaye al munafiqina nafiqiya la ya'lamuna xamuñu loolu xamuñu ne teraanga ak tedd nga ak noteel ci loxol yàlla ak jullit ñi la nekk waaye nekkul seen loxo kon yaa ayu alladina amanu yéen gaa yi gëm laa tulikum bu mu fàtteloo leen amwaalukum seen alal yi wala awlaadukum wala seen doomi an zikrillah ci tudd yàlla ak jaamu ko wa man yafal ku def na zalika loolu topp alal bàyyi jaamu yàlla fàtte ko toppi doom bàyyi jaamu yàlla fàtte ko fa ulaayika ñooñi humul xaasiruuna ñooy way perte ña wa anfiqu te na ngeen joxe mimmaa razaqnaakum ci liñ leen wërsëgal min qabli an yaatiye jëkk dikk ahadukum kenn ci yéen almawtu dee na ngeen di génne seen alal di ko def ci yoonu yàlla yéen ñi gëm bañ koo téeba dee dikk ndax bu dee dikkee kët fa yaqulu muy wax naan rabbi saa boroom law laa axartani yàllante woon nga yéexe ma ilaa ajalin xaribin ab diir bu niiw fa asaddaqa kon danaa saraxe sama alal ji waa kunte kon it danaa nekk mën a saali ina ci ñu baax ñi nañ mooy te ndiku bañ a def alal ci yoonu yàlla ba dee dikk ndax bu dee dikkee da nga naan yàlla ay sama boon ba ma joxe sama alal sa yoon door a dee yàlla ne wala ne yu aqira lu yéexe allahu yàlla nafsan benn bakkan isaa jaa andeem dikk na ajali u gàppam ba bakkan saa yu gàpp ba dikkee yàlla du ko yéexe mooy isaa jaa andeem dikk na ajaluha gàppam ba wallahu yàlla xabirun aji xam la aji xereñe la bi ma taamaloona ci li ngeen di jëf fii ci àddina te ëllëg ci alaxira dana leen ko fay